Xidmatul Xadim bi nga xamante nii lépp loo xamante nii taxaw na fi ak jëwriñ Ablaye Gaye ak sa jëwriñ Abdou Samad Fall fee mais ñoo koy ànd taxawu ko liggéey bi ak jëwriñ Kaatim ba lépp mat kon ne daf ciy jukki ñooñu bu ko defee mu yóbbaale ñëpp ndax gis na taxawaay yi ndax gis ngeen laxasaay yi nga xamante ni ñoom ña nga ca waañ wa ñi ngi ci communication bi ñi ngi ci accueil bi ñi ngi ci collation bi ñi ngi ci cuisine bi kon ñi ngi leen di sant waa Xidmatul Xadim ci seen taxawaay bu rafet bi nga xamante defal leen ko kenn nag Cheikhul Xadim rek ngeen ko defal ne mi ngi sant itam soxna yi nga xamante nii ñoo dëkk fii ci Kaay Baax Jaxaay di leen ñaanal suñu borom defal leen tax ndax gis na ni ngeen ko taxaw te gis na ni ngeen ko jàppale di ci jiital nag suñu yaay soxna Xadi Joom di maire Joom mi ngi koy jaajëfal di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawféex waaye di sant nag ki nga xamante ni mooy soxna Maguette Diop ak soxna Awa Fall soxna Maguette Diop bu sëriñ Abdou Karim Mbacke ak soxna Awa Fall ak borom këram ndax ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ni sëriñ Bassirou nee na du leen fàtte ndax nee na keroog bi mu teewee fii ci daara ji bi genn sijaada la fi indi ak 250 ne keroog bi leen sëriñ Abdou Samad boolee Fall ne ñoom ñoo ko taxaw di ko taxaw ba liggéey bi egsi fii kon nee na ñoom mi ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex waaye noonu lay sante waa daayira Maam Jaara bi nga xamante nii kat daayira bu mën a doon ne daayira boobu ko gënal ndax nag mooy ki nga xamante nii nag moom bu am Maam Jaara amul woon du am ndax moom mii sëriñ Ibrahima Bousso ko jur moom sëñ Bassirou sëriñ Ibrahima Bousso sëriñ Mbacke Kanni sëriñ Bousso be mu bokk ak lépp soxna Jaara kon nag ne daayira soxna Jaara boobu mi ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ndax gis na taxawaay bi ngeen def ci liggéey bi ak li ngeen ci daj ak li ngeen ci sonne def ci seen alal def ci seen jot yenu seen njaboot sax indi kon nee na waa daayira soxna Jaara boobu itam mi ngi leen di sant te di leen gërëm di la ñaanal di sant nag mbooleem kuy jàngkatub xasida wala ngay duruskat wala ngay waxtaankat cër bi ngeen ko jox ak yitte ji ngeen ko jox sëriñ Bassirou nee na day dem ba am kersa di teew ci jataay ndax nee bu teew ci jataay li cër bi ngeen koy jox nee na dafay xam ne kenn ko waralu ko ku dul jëmm jiitoo sëriñ Abdou Samad rek ko waral moom rek ngeen koy xoole te sëriñ Abdou Samad di sagub yoon wi di sagub lislaam di sagub Cheikhul Khadim ñëw nag dëgal ko fii wax ci moom wax yoo xamante nii xam na ni kaddu yooyu rek ngeen koy xoole kon nee na mboolem kuy yëngutu ci yoonu sëriñ bi nee mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nee na gis na seen taxawaay di ñëw nag ci ki nga xamante nii nag moom mooy monsieur le maire Abdou Aziz Diané ak mbooleem nag nattangoom yi nga xamante ni ñoom la bokkal dëkk bi bokk ak ñoom réew mi di yëngu ci wàllu politique ndax politique bu amul woon dëkk bi du dox te mu rafetal ko lool nag Mbàkke démb la fi ñëw indi fi ay xéewal indi fi enveloppe waaye daa wëlbatiku def nataal bu am solo bii nga xamante ni sëriñ Bassirou moom xëy na bu ko xalaatoon sax xëy na waxtoom xelam fàtt na ko muy sëriñ Bassirou Bousso souhaite la bienvenue sëriñ Abdou Samad Mbacke bii muy nataal bii ci ginnaaw def ci nataalu sëriñ Abdou Samad def ci nataalu sëriñ Bassirou Bousso ñoom ñu defaral ko ci turu maire bi indil ko ko loolu nag nee na mu rëy ci moom lool waaye dañ koo booleeg ay xéewal yu ñu indaale ba pare teg ci nag enveloppe bu am solo kon nee mi ngi leen di sant di leen gërëm kon nag loolu moo nekkoon kaddu yi nga xamante ni nii sëriñ Bassirou Bousso waxoon na ni nanu ko jotal ci kanamu sëriñ bi lu ci jub ñu sante ko yàlla
waaye lu ci dëng ñu xam ne jaam bu xeebu taaliba bu xeebu bu doon wax rek boo xamante ni mënul dara moom moo doon jéem a yëkkati kanam kàddoom ci kaw ndigal. waaye ñoo ngi sant mbooleem kilifa yi léegi la ñu may wax ne mi ngi nii délégué Thioub teew na ñëwoon na ci bëccëg waaye mi ngi nii doog a teewaat léegi ci jataay bi. kon délégué Thioub moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax sëriñ Assane Sylla sëriñ Moustapha Ndong sëriñ Dame Diop gis nañu seen taxawaay sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk seen taxawaay te bàyyi leen ak Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moo tax ngeen di jëf. bu ko defee sëriñ Moustapha Badiane bii nga xamante ne nii moom la moo teew na fi di kilifa moom itam ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax waaw di wax ne nag nuuru daarayni ak muqaddimatul xidma ak wakaana xaqan yii ay xasida yoo xamante ni bu ci nekk def nañ ci alquranul karim def nañ ci fukki kaamil ak ñaar li nga xamante ni nii mooy xasida ak nuuru daarayni nee na jàng nañ ci ñaar muqaddimatul xidma jàng nañ ci benn wakaana xaqan jàng nañ ci téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ak juróom-ñaar 127 mafatihul bisri nee na jàng nañ ci juróom-ñett fukk muy 80 astaghfirullah def nañ ci jàng nañ ci fukk xasida astaghfirullah xasida ak sindiidi jàng nañ ci 77 mawaahibu naafiq jàng nañ ci fukk matlabu sifaay jàng nañ ci fukk tuhfatul mutadarriin jàng nañ ci 14 muy fukk ak ñeent jaalibatul maraqib jàng nañ ci 81 muy juróom ñett fukk ak benn ak waqaani xafiizun moom defuñu lim bi waaye nee na moom itam jàng nañ ko loolu lépp nag sëriñ bi nee na jubluwuñ ci dara lu dul sakku ñaan ci yërmande sëriñ bi te xam ne xasida yi mën na lu ne alquranul karim mën na lu ne nee na loolu rek lañ ci jublu te loolu lépp nag mi ngi ñaan yàlla mu def ko ci dëkk bi waaye sëriñ bi sëriñ Bassirou Bousso it teg na ci ne mi ngi sant nag mboolem communicateur traditionnel yi ndax nag dañuy ay xaritam ndax man la ci njëkk a xam waaye mu am fu ma teg foofu ma teg neex sama mbokki communicateur traditionnel yi ñoom ñëpp bëgg ko ngir loolu kon ñoom it teew nañ fi sëriñ Abdoulaye Ndiaye mii jëmmal leen kon nag mboolem communicateur traditionnel yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom dolli leen tawfeex waaye sëriñ nga dolli ci ñaan nag communicateur traditionnel yi bari xaalis loolu nag tubaarkàlla kon nag loolu mooy li nga xamante ni nii moom lañu ci doon jotal ñu bëggoon nag waa El Hadj Mamadou Ba maa ngi koy wax sànq président conseil d'administration bu mutuelle yombal faju bu jaxaay moom teew na te Serigne Fallou Mbacké moom itam yore daarul ay alxuraan di jàmbaar lool jóge ba are Gaynde Fatma fële ca boori buun moom itam ñi ngi koy jox wàccuwaayam lool di ko jox cër bi nga xamante ni moom la moom Serigne Mohamed noo ngi lay ziar di yóbbante nag cant goo xamante ni ci sëriñ bi la jëm waaye day wëlbati ko dem ci yow ndax bi xabaar ba yëgsee sëriñ bi lépp yow la ko teg sa loxo keroog ba ñu ñëwee yow la ñu àndal nga def ca yitte def ca ak mat def ca ak taalube ba keroog ñaari daayira ñoo gis Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy daayira ba jógee Parcelles ak fédération Xidmatul Xadim kon waa Xidmatul Xadim ne fàttewuñu lool ne ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yàgg bàyyi la ci kanamu njaboot gi bàyyi la nag ci sa wayjur wii yàlla suñu borom defal la tawfeex rek ba li nga bëgg lépp nga am ko ci barke Cheikhul Khadim bu ko defee Serigne Bassirou loolu moo doon kaddu yi nga xamante ni nii moom la ñu doon jotal waxam nañ ne nag ci biir kaddu yi mbokk yi ñi nga xamante ni ñooy mbusoo bi kenn manqué wul ñi nga xamante ni ñooy ëhlu Mbàkke kenn manqué wul ñi nga xamante ni itam ñoom la bokkal alxuraan bokkal ak ñoom ca daara ñoom ñëpp kenn manqué wu ci Serigne Seydina démb la ñëw Serigne Abdou Khadir kazalika Serigne Soy bu mu Serigne Abdourahmane mu Cheikh Amadou Ndumbe sama yaakaari tey ëllëg moom itam teew na ci jataay bi démb la ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
ñi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yépp di santati yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci jataay bi ñu teewee ci jataay bi mel ne day jataay ñaari nit waaye di kenn nit muy jataay boo xam ne sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Sohaybu moo ñëw seet si koo xam ne lépp la ci moom di Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Ibrahim moom suñu Mbàkke Kanni waaye nga ne sëriñ Abdou Samad mu soxna moom suñu Mbàkke Kanni waaye yooyu yëpp am na waaye loolu ak mbokk la waaye li gën a rafetaat muy jikko yu baax yi nga xam ne tey ki wuy si ak ki ñu wuy si yor nañ jikko yu baax yooyu moo gën a am solo sëriñ Abdou Samad ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay tiitaroo ndax tey da defate nga la nga baaxoo def muy jëf joo xam ne boo ko jëfee ñëpp dañuy xam ne yàlla kese kese moo tax nga jëf ko ci njëkkut tey foo ne ci mbokk gi jëf nga ko fa wax nga ko fa tamit fu mbokk nekk fekk nga ko fa foo dëkk taamu nga dëkk fa ak mbokk ngir mën ta weesu loolu ndax Cheikh Mamadou Basir de soo ko fekkee fii ci biiru yoon wu njëkk wi ngir yàlla ak mbokk rek moo tax nga fekk ko fi kon ñi ngi lay sant bu baax ci turu mbokk yi di la gërëm bu baax ci turu mbokk yi di la ñaanal bu baax ci turu mbokk yi di am fierté ci doon gi nga doon dara ci noonu di am mbégte ci li ñu lay tudd ñu tudd ndax yaar yi yàlla dogal yépp nangu nañu ko mbokk gi yàlla dogal nangu nañu ko pas-pas bi nga xam ne mooy jariñu suñu diggante Sëriñ Tuubaa yàlla dogal suñu diggante nangu nañu ko te benn bu ci nekk nanguwuñ ko ngir fat dañ koo nangu ci suñu xol mu neex ci ñun kon ñi ngi lay sant bu baax ñi ngi lay gërëm ci turu mbokk yi nga xam ne kenn ku ci nekk bi nga yëgee jëf ju rafet ji nee nga naa jóg yëngutu ji fa ngir ma bokk ci yi wuré woowee yu baax yu mel nii daa yombatut di ko def ci mag moomaaseel sax yombatut waaye di ko jóg di def ngir yàlla ko mbokk ak sa doom koo xam ne yaa ak sa doom rek commencé yàlla rek a tax ak mbokk kon ci turu mbokk yooyu fi teew sëriñ Moxtaar Bousso mi ngi nii toog sëriñ Moustapha Safi xalifa sëñ Mor Bousso mi ngi nii toog sëriñ Moustapha xalifa sëñ Maram mi ngi nii toog sëñ Moustapha am sëñ Ibrahima mi ngi nii toog sëñ Abdou Lahatam sëñ Abibu mi ngi nii sëriñ Jilim sëñ Mamoun mi ngi nii Baye Daamul sëñ Ahmadou mi ngi nii mi ngi nii mi ngi nii mi ngi nii tubaarkàlla mënumaa lim ñëpp ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk yëg gi mu yëg li nga rafet li ngay def ci mbokk yi ak jigéen ñee toog ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant seen tur wu jóge ci ñoom jëm si yow si ñëpp di sabat ndaxte kat mbokk mën ta weesu lu xew ci yow muy bànneex muy safaan mu ñu ànd ko yow ba mu jeex te sëñ Abdou Samad noonu la ànd ak ñun te daa bokk ak ñu naqaree àndal nag ndax lu baax loo leen defal xam nañ ko waaye loo leen cox tamit xam nañu ko kon nag yàlla dogal na moom rafet gi nga xam ne baaxoo na koo rafet ci mbokkam deful ko ci jàmbur bàyyi mbokkam da koo tàmbalee ci mbokkam mu law ba egg faneen kon sëñ Abdou Samad ci turu mbokk yi ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm te jëf juree ji nga jëf te jëfal ko mbokk yépp waaye nag ci turu mbokk yi ñi ngi sant dëkkandoo yi nga xam ne bu sëriñ Basiiru jógee Touba ñëw fii yaatu gu mu fi yaatu ak jàmmal gu ngeen ko jàmmal ba tax mu war fee woo ak kilifaam sëriñam loolu yéen mbokk yi ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ndax bu ngeen ko xataloon fu mu tuxalee xalaat bu ngeen ko maytoon jàmm du fi xalaat woo kenn kon nag yaatal gi ngeen ko yaatal ak jàppale gi ngeen ko jàppale ak boole gi ngeen boole seen bopp ànd ak moom ngir jëmmi sëriñ Touba ñi ngi leen di sant ñun mbokk yépp di leen gërëm muy ku doon mbokk ci moom muy ku dëkkandoo ci moom mbokkum jullit mbokkum taalibe ak autorité yi nga xam ne kenn ku ci nekk bàyyi na yitteem la mu war a la ko war ca bis bi mu def ko ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant ci turu mbokk yi di leen gërëm waaye sëriñ bi ci kàddu gi njëkkati ñu amaat sant yàlla bu baax ndax sëriñ Bassirou mii de 1995 wala 96 baayam sëriñ Ibrahima dafa wàccu liggéey sama waajur yàlla na ko yàlla yërëm wóotu ko ci xilaafa ga moom sëriñ Seexuna moom sëñ Bassirou mii
ak sëriñ Soye bu ñoom ñett sama baay jëlee leen seen kër baay andi leen këram yóbbu leen ci daara ñu nekk fa ba jàng alxuraan ba mokkal ba kenn ku nekk dem samp daara te melam wañ nekk woon ci mi ñay nekk yi nekkee yéen ñii ba nekkee ci biir kër ga melokaan wu rafet woowu nañ nekk woon foofu ndax nekk nañ fi ba jóge fi lenn luy jëppi loo xam ne ña nekk ci kër ga am na ko seen diggante mu amul nekkin wu rafet wi ngeen gis ñoom du gan ci ñoom dañ koo donn seen waajur waaye bañ ko donnee tamit dañ koo doxee ba fuñ ne mën faa yaatal nii kon nag yar boobee ak teggin yooyu nga xam dañ cee juddu ñu yar leen ci ba dox nii ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu suñu mbokk kër ni di njabootu Baay Sëriñ amaan nañ ci mbégte lool ndax bu ñu yaroo woon ci kër ga mel na ne nuñ mënta jaxasoo dara ñu metti lool yaroo ga ñu yaroo ci kër ga boobu tey fu ñu dem mën a jaxasoo ak ña fa nekk kenn du fi jëf-jëf ji ñu leen xeebe sant nañ ci yàlla bu baax sant suñu kilifa yu baax waaye sant si ñëpp di saban mi nga xam ne fu mu toll mi ngi koy suuxat sant dafa mënta weesu sant gërëm dafa mënta weesu gërëm waaye sëriñ Abdou Samad ñi ngi lay sant ci turu mbokk yi sëriñ Bass ñi ngi lay sant waaye ñi ngi lay digal nga gën a góorgóorlu fa nga tegoon sa tànk bu ko wàcc ndax yoonu murid amul ay at jëf moo ci am solo dëgg la loo mën a doon Serigne Touba te nangu woo jëf ka nangoo jëf raw la ca yow nag doon nga li nga doon Serigne Touba ba noppi nga futti ko fas yéene liggéey Serigne Touba liggéey boobu ne la ko gënal bokk na ci alxuraan xasida si yaa ngi ci xëy li nga di ci gont kon ci turu mbokk yi ñi ngi lay ñaanal ñi ngi rafetlu ni ngay doxalee loola war a ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yitte bari nañu waajoon sax ay teex-teexe tax waaye ñu bari amoon nañ yéen bañ ko déggee ñëw ànd ko yow bis bi kon képp ku fi teew di mbokk tudd naa sa tur wala tudd ma sa tur na nga xam ne sant nañu la gërëm nañu la sëriñ Abdou Samad jërëjëf yal na la yàlla fal cat yal na la yàlla gunge ba nga eggale yi liggéey sëriñ Tuubaa fa nga ko bëggee sab xol ci murid yi ak xol murid ci yow yàlla na ko sëriñ Tuubaa nangu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbooloo mi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah leen di nuyu ci nuyu bu gën a sell ginnaaw bu ñu sante buur bi yàlla wax ne alhamdulilahi rabbil alamin julli ci sang-sang yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm itam suñuy ñaari waajur ndax ñooñu meññ tette ñu ba ñu mën a taxaw di wax nit ñi dañu déglu di jiital ci nuyoo bi nag suñu gan gu màgg gii sëñ Abdou Samad Mbacké commune Jaxaay Parcelles mu ngi lay nuyu ndax nag boo amee gan gu màgg war ko ne ko teeral ak jàmm toogal ak jàmm ci dal ba ngan gi jeex bu ñu sañoon sax du jeex waaye loo gis am na ab delluwaat ci jàmm di la wax ne sëriñ bi ak ñi nga àndal ñépp ñu ngi leen di ziar waaye itam di ziar te di nuyu sëñ Bassirou Bousso mii ndax suñu wóllëre la te olof njaay day faral di léeb ne bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy taxawaayam ak pas-pasam moo waral bis bii daaw ñu fekke ko moo waralaat ren bis bii kon ñu koy delloo cant moom sëñ Bassirou Bousso mii cant googu nag dañ la koy seedeel sëñ Abdou Samad sa kanam ak ñi nga àndal ñëpp ak njaboot gi yëpp waaye itam di nuyu waa commune bi yëpp ginnaaw bu ñu nuyoo gan yi képp ku bàyyi ko ci biti ñëw ñu ngi lay gërëm di la ziar di jiital ci nuyoo bi imam yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu di ziar délégué de quartier yi ndax délégué de quartier yi ñoo toogal maire yi ci biir koñ yi ci biir yooyu dinañ ci jukki ñaar ndax fii ñu nekk ñaari quartier ñoo ñu sëkk muy Kaay Baax délégué ci bu mële moo ko jiite ñu ngi lay ziar ci wàllu wi Moussa Samba si moo fi nekk ak délégué Diak ñoom itam ñu ngi leen di ziar ndax délégué de quartier yi dañuy def liggéey yu am solo waaye itam di ziar askanu Jaxaay yi ñu fi fekk yëpp moo xam ñi fi teewal parti politique association mbootaay yeeg ñëpp ñu ngi leen di ziar rawatina mbootaay jigéen ñi waaye nag di ziar daayira yi fii ci suñu commune buñ tuddee Xidmatul Xadim maas nañ ñun gi yëpp daayira murid yëpp kon ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci daayira Xidmatul Xadim jëwriñ Ablaye Gaye ñu ngi leen di ziar bu wér waaye bu ma taxawee fii di wax
dama am nattu doonu maire ndax njiite nattu la waaye man maire kese yoruma mbir yi dama am ay adjoint ñu ngi nee toog am ay adjointe ñu ngi ci jigéen ña am ay conseils municipaux yu nga xam ne ñoom ñoo bokk conseil municipal bu Jaxaay Parcelles sëñ bi bëri na ñoo xam ne tey dañoo dagg seen yitte ànd ak man muy kéemtaan kon ñooñu itam ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déplacement bi waaye loolu lépp taxawaayu sëñ Bassirou Bousso mii moo ko waral ndax nit fu mu la toll rek nga koy toll profité ci occasion bi sëñ bi pour présenter le tuuti rek suñu commune bii di ci commune Jaxaay Parcelles yàlla dafa def commune bi dafa bokkoon ci département bu Tëngéej découpage bi am 2021 le 28 mai 2021 le décret 687 688 2021 décret boobu moo ñu génne Tëngéej yóbbu ñu ci département bu Kër Massar muy département bu bees ñu bëgg ci loolu itam waaye ni découpage bi demee baaxul de ndax tey quartier bii ñu jógee muy Kaay Baax dugg si fii ñu ngi toog Jaxaay ñun ñëpp a bokkoon benn commune nekk ci dëkkuwaay bu rafet waaye yàlla dogal na décret boobu dagg nañu ci wàllu administration waaye mënul dagg mbokk gi mënul dagg relation yi mënul dagg cofeel gi ñu ngi demlante ñu ngi dikkalante ndax preuve bi may joxe rek muy sëñ Bassirou Bousso mii mi ngi dëkk Kaay Baax fii ñu toog mooy Jaxaay waaye kenn ràññeewul fan mooy Jaxaay fan mooy Tivaouane Peulh fi mu toll li ngay jàkkaarloo lépp commune bu Tivaouane Peulh lañ ko yóbbu mu sori leen lool ñoom waa Kaay Baax saa su ne bu ñu dajee ñuy joytu seen delloosi ci Jaxaay ndax fii la ñu gën a jege Wolof Njaay di lépp gën a jege gën a yey te li am fii diggante unité 20 21 ak Kaay Baax am na feneen ci biir commune bi daanaka découpage bi daf ñu def commune su ndaw Jaxaay Parcelles waaye nag commune bu am solo ndaw nañu de waaye am nañ solo lool ndax fi ma mën a dut sama baaraam ci wàllu diine li fi nekk ci ay kilifa diine fegg seen daara di jàngale ak ay daayira guddi àjjuma du jeex du xaaj Jaxaay Parcelles néew na ñu toog fi weer mu lëmm te doo dégg ñu ne conférence am na fi wala jàng am na fi kon loolooy wane ne diine ñu ngi koy dund fii bu weesoo découpage boobu nga xam ne mënuñu ko bañ a wax sa kanam sëñ bi ndax seen taxawaay Mbàkke yaakaar la leen jox yaakaar bu rëy rawatina ci doxalinu dëkk bi découpage boobu xam nañ sa tolluwaay ci réew mi saa bu occasion amee bëgg nañ ñu dellu si waat ci jox ñu suñu gëdd déglu lu population bi bëgg ñu def ko ba ñu fa léegi nag yàgg na yàggul liñ fi def yëpp wala liñ fi wax yëpp mënuñu ko fi wax ci jotaay bi dañ ciy jukki tuuti rek muy lan wàllu mbënd mi di ci baalu àq ñëpp ndax boo amee natt ñu jiital la lu yàqu yow kon yàqu-yàqu yooyu am naa ci responsabilité maa ngi ciy baalu ñëpp di ci loru waaye mbënd nag sëñ bi Mbàkke dafa nekk lu nga xam ne ki dëkk ci gox bi mooy jóg laxasaayu mairie bi jóg état jóg partenaire yëpp jóg waaye ku xam Sénégal nu muy doxee boo amul jàppale ci état moom mi am doole canalisation ak leneen doo ci génn te seede bi may wax waa Jaxaay yëpp nga may dégg li fi taw ren ci 2022 bii bu ñu amul ay projet de canalisation yu am solo fii ci commune bi mu tawaat li ñu toll wala li ëpp mara day taali tuxu dina am fii ci commune bi kon nag programme yooyu ak projet yooyu bu ñu sañoon képp kuñ ci mën a jàppale mu jàppale ñu ci point bi may mujjee muy liggéeyu conseil municipal bi bokk na ci fullaal bu ñu fullaal diine bu ma nee diine nag l'islam la waaye itam suñu mbokk waa jàngu bi
ndax ñun ñëpp bokk Sénégal. dañu am commission chargée des affaires religieuses et coutumières Serigne Khadim Dieye male moo ko jiite moom mooy président commission boobu bokk na ci seen liggéey bi ñu toogee dajale imaamu commune bi yëpp defal leen bureau ndax mosquée yi am ci biir commune bi weesu nañ fanweer di dem fekk nañ ci biir maire bi base de données bi nga xam ne mooy lim mosquée bu ne ak imaamam waaye waxtaan nañoo ak ñoom waxtaan ak ñoom ba tegal leen bureau bi nga xam ne bureau administratif lañ koy tuddee boo xam ne saa suñ leen soxlaa dinañ mën a woo bureau bi liggéey ak ñoom comme ni ñuy woowee yeneen kuréel yi di liggéey ak ñoom ñu jàppale ñu ci lool ndax ay imaam yi ngi toog di ñu déglu samedi bi passé ñu daje fële ci case des tout-petits bi sampal leen bureau muy waxtaan wu xawoon yàgg waaye yàlla defal nañ ci sutura di ci gërëm commission chargée des affaires religieuses beneen bi muy lu yàgg ci commune bi ñaari at yoo xam ne bu ñuy joxee fourniture dañ ciy boole daara yi ñun bi ñu ñëwee dañ ne fourniture yooyu nga xam ne dañ ciy boole daara yi ndax njàng du école française kese ñu def le tout ak commission chargée des affaires religieuses mu dajale association ñuy jàngale alxuraan ñu wax li ñu bëgg ci fourniture ñu ngi koy wut ndax boo jiitee da ngay tëddee njaaxaanaay fourniture yi génnagul bu génnee ñoom dinañ waxtaan seen biir xool daara yi nu mu toll ñi am ren déwén ñeneen mën a am ndax daara yi dañoo bari fii ci commune bi di ñaan yàlla nag mu yokk beneen bi may jox comme exemple mooy ci wàllu école yàlla dafa def suñu conseil municipal bi passé ñuy délibéré am benn école française bu nga xam ne fan yi ñu toll dañu jël projet jox ko état pour ci biir école boobu ñu def ko école franco-arabe maanaam daara moderne boo xam ne nii nit ñi dinañ fa mën a génn ak diine am yokkute kon yooyu yëpp ay exemple yi ñuy joxe la pour wax ne ñun de lu ñu mën ñu ngi koy def ngir diine bi yokk fii ci commune bu Jaxaay Parcelles ci fànn yu bari ñun mairie commune bi waaye nag daanu dajul suuf réew mi muy Sénégal jikko yi dañ ko war a seetaat surtout ci ndaw yi lu ëpp ci ndaw yi ñu ngi góorgóorlu ci daayira yi waaye nag guddi yi ñu toll wala fan yi ba ci suñu commune wala beneen agression yi bëri na lool yenn comportement yi bëri na lool waaye ñun ñëpp ñaan kese lañu mën kon sëñ Abdou Samane Mbacké sa teewaay ñu ngi lay ñaan phénomène boobu nga defal ñu ci ak ñaan fii ci suñu commune dal am fi waaye nag Sénégal gi yëpp dal am fi ndax ay du yam ci bopp boroom donc kàddu yooyu lañ ne woon lañuy yëkkati waaye nag du ñu mën a daaneel sëñ bi te santuñu soxna yi ay jàmbaar lañu ba ci biir daayira bi ba ci biir conseil municipal bi ba ci leneen ak leneen ay jàmbaaru fàq tëdd lañ ñu ngi ne la toog ñu jar a sargal lañ soxna yi ñu jar a ñaanal lañ waaye itam ñaanal suñu commune bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk comme gaal rek nañu ñaan commune bi mucc bu commune bi muccee ñun ñëpp dañuy mucc te am nañu yaakaar ci yow am nañ yaakaar ci sëñ Bousso mii toog am nañ yaakaar ci keneen ak keneen xeebuñu kenn waaye comme que yow la yàlla tette ba nga ñëw gane ñu mënu lu dul ñaanal la ba pare mais ñaan la nga ñaanal ñu ba suñu commune bi lu muy ndaw bokk ci commune yi gën ci Sénégal yàlla mën na ko yàlla def waaye nag yàlla na la yàlla taxaw yow ak ñi nga àndal ñëpp taxaw sëñ Bassirou Bousso ba ngan gi ñu dund ren ñu koy fekkee ati at ba diggante daaw ak ren yokkute bañ ci gis muy gën a jëm ca kanam sëñ Bousso ñu ngi leen di gërëm sëñ Abdou Samad ñu ngi leen di gërëm mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki jullit yëpp noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam te di leen ñaanal jàmm. di nuyu Serigne Bachirou
moo ki bokkam. yaakaar naa ne sëriñ Abdou Lahad li mu wax sëriñ Abdou Lahad Bousso maam Asta mënoon naa ci bañ a teg benn baat ndax yóbbaale na samay wax rafet na dëggu na te dëgg na ci moom kon nag waxaale na ko bokk yépp waaye di nuyu waa Mbusoo beeg waa Mbàkke yépp ci suba ba tey ñu baax rek laa fi gis niti alxuraan rek laa fi gis ku ne ñu ne ma moo yor daara sàngam ci barab sàngam loolu dal sama xel lool. di nuyu monsieur le maire ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi ñëw fi Serigne Bassirou wax na ma sa itte ci moom ak sa jàppale ñu ngi la ciy sant bu baax ndax moom loo ko defal rek man nga ko defal man itam loo ma defal yoonu muy wépp nga ko defal xanaa dina ñaan rek nga jëme ko kanam ndax ñun niti alxuraan lañ dañoo taamu di bayal Serigne Touba ci toolub alxuraan kon looloo leen fi indi ñoom ndax ñoom loolu lañu doon ci seeni maam maa ngi lay ñaan nag espace boo fi njëkk amati boo ci waxtaan ak say conseil ban mañ koo jox alxuraan nañ ci dimbali Serigne Bassirou mi ak ku mel ne moom kenn gënu leen cee yaay moo gën di ko jox ñu koy fooye rek ñii football sax am nañ ci droit waaye nag mënuñu ci ëpp droit ñuy jàngale alxuraan kon nag nañ leen yëg te jox leen seen wàll ci cër yi moo gën ñuy luye rek te suuf si ci lañ alxuraan yi lépp maa ngi lay sant bu baax nag ñi fi wax ñëpp tàgg nañ la wax sa jikko ju rafet ak sa nangoo liggéey waxit ne ku neex a àndal nga loolu nag negam say dëkkandoo ko wax ñi ngi jokk ci yow wëllëre bu baax dina ñaanal bu baax ba li nga yéene ci askan wi nga am ko ni nga ko bëggee waaye askan wi li ñu yaakaar ci yow ñoom it ñu am ko ni ñu ko bëggee maa ngi ñaanal nga dimbale ñëpp nag waaye nag waa alxuraan ci raw Bassirou mii na ci jiitu waaye suñ daara bu fi nekkit na am barabu boppam lu mu far def ca ba am daaray boppam moo gën lu yaas yi jërëjëf yéen ñi ma bokkal Serigne Touba te yaakaaruñ lu dul Serigne Touba àdduna ak alaaxira maa ngi leen beral seen nuyu bopp di leen gën a booleeg Bassirou mii li ma fi indi li weesuwul jëmmam aw nag jot waaye lu ma ko ñàkk-ñàkk bis bii bu egseetee insha allahu maa defe ko nii ngir jikkoom akuk jubam akuk taalibeem maamam day te moom la sëñ Abdou Lahad mii doon wax léegi muy sëñ Mbàkke Kanni ba ko sëñ Modou Moustapha di indi njaareem ba ko sëñ Modou Moustapha di indi njaareem ngir wan njaareem ni sëñ Mbàkke toll ngir wan njaareem ni sëriñ Mbàkke toll moo tax mu waxee ñoom na mu waxee ñoom moo tax sëriñ Modou Moustapha waxeek waa njaareem na mu waxeek ñoom ne sëñ Touba moom kenn du moom ni sëriñ Touba moom kenn du moom waaye misaal la waaye misaal la dane leen dane leen kii ma leen di indi kii ma leen di andil mu di leen jiite mu di leen jiite kum ci jiite kum ci jiite bul sikk sàkk ne sëñ Touba la jiite bul sikk sàkk ne sëriñ Touba la jiite moo jur sëñ Ibra mu jur Bassirou nii kookee nag moo jur sëriñ Ibra Bousso mu jur sëriñ Bassirou mii ay tawfeex yu bari la am ci sëriñ bi ay tawfeex yu bari la am ci sëriñ bi waaye sëriñ bi alxuraan la ko féetale woon waaye sëriñ bi alxuraan la ko féetale woon ak mbiri biiram ak mbiri biiram am na ci yoo xam ne sax am na ca yoo xam ne sax sëriñ bi da daa wax ne sëriñ bi dara wax ne sama borom sama borom moo ne Mbàkke Kanni moo ne Mbàkke Kanni damay defal nangam na may defal nangam bu ko defut bu ko defut dëgganul ci man ma jariñoo dëgganul ci man ma jariñoo ko kon nag kooku kër sëriñ Tuubaa kon nag kooku ku amub cër sëriñ Touba la kon nag moom mii kon nag moom mii diggante alxuraan ak leer diggante alquran ak leer ci la juddu
nii mu mel rek la war a mel. bu melutoon nii nii tamit jaaxal ay bokkam. kon nag yéen taalibey Sëriñ Tuubaa yi. yéen taalibey Sëriñ Tuubaa yi. nañu xam ne Sëriñ Tuubaa sédd nañu. sëñ Mbàkke Kanni ma Sëriñ Moodu yóbbu woon njaareem. moom na leen Sëriñ Tuubaa joxaat fii rek. na ngeen ko sant nañ sant Sëriñ Tuubaa bu baax. te jàppale ko ci liggéey bu baax. jàppale gi nag. mooy teel koo jox gone. balaa gone gee xam leneen. gone moom band la rek. loo ci enregistré rek moo ci nekk. bala ñu cee def dara. nañ ko ko jox. te bàyyee ko ko. ba mu noppi ci. loo cay def nga door ko caa def. sëñ Basiru yow tamit. liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci nit ñi. ndax Sëriñ Tuubaa nit ñi rek la am. te genn gone goo jubbanti. jàngal ko. la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne. nga fexe ba kenn jube ci yow moo gën adduna ak li ci biiram. nga saraxe adduna gépp akuk jur. tuyaaba jang cay am. nga jubbanti kenn mu jube ci sa loxo moo ko gën. kon nag jërë ngeen jëf. ñoo ngi leen di sant bu baax. di leen ñaanal bu baax. li ngeen di wut ci Sëriñ Tuubaa. na ngeen sant yàlla bu baax. na ngeen sant yàlla bu baax. sëriñ bi danaa wax ne. war ngeen a sant. ndax yéen day seenu càll la gàtt na lool. ca yonente bi man yéen. noonu rek la demee. kon nag ki nu am kenn amu ko. tawfeex rek nu ko may. ak njàmbaar mayewu ko. farlu mayewu ko. yàllaa koy baaxee nit. kon nag yàlla mi nu baaxee Sëriñ Tuubaa nañ sax ci sant rek. jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. أنت السميع وحدك بأفضل المعاني